Miss. Miss. Pardon? Ça va? Ouais, yaa ngi cool. Naka journée bi? Non, en fait, fan nga jëm ci naaj bi tàng bi? Fan nga jëm ci naaj bi tàng bi? Yaa ngi ci naaj bi tàng bi nii? Non, non, pas du tout, mais dama ko yéene. Salaamaaleykum, grand ça va? Ça va Momy? Na nga def ça va? Ça va bien. Damay jàngi nii. Man est-ce que tardé wu ma sax ban heure nga war a jox? Pardon, ban heure la wax? Non, man dëkk boobu de. Ban heure lañ la laaj? 10, 15, 18. Grand yow xanaa sa yii bi daf laa réer? Non, non, c'est que damay xaw a miir quoi benn heure nii. Bon, il y a 17h85. Oui, 17h85. Yow xanaa grand dëkkuloo bi? Donc heure yi bokkul quoi, groupe de la ñëw quoi, comme que heure yi fii bokkul. Waa léegi nga ne heure yi bokkul yow léegi waxoo foo dëkk? Man, juste fii laa dëkk Mbéjo yi laa quoi. Oui sama ndey Momy yaa ma rusoo ku la fekk ngay ànd ak 40 ans yi xaw ma lu mu lay wax. Miss. Yow la rek ah tuddee ko yow donc keneen ah. Mais gis naa de. Man lu ma dal moom foog nga jël lu seet rek ñu jël ko rek quoi. Salaamaaleykum. Salam waa grand la woon. Borom dugub lu sedd laa bëggoon de. Lu sedd. Waaw. Bon Coca am na orange am na Fanta am na ou bien Boba. Voilà, ou bien boobu laa sax daal, ou bien parce que man li ma dal man sama kër gi dafa ñu jiw. Salaamaaleykum. Bon, loolu la sax. Waaw moom laa soxla. Grand génne soo buri. Lu ma la génne ba ou bien laa soxla jaay ma ou bien. Génne soo buri. Lii rek ngeen mel ou bien laa la. Waay génne soo buri waay. Wooy ayooy. Mais grand yow maa ngi dugg si boutique bi di jënd seen sedd parce que dañ ma peeral boobu jàmm nii mooy bu dama seddalee sama xol bi nga may jéem a ree mel ko ma gën a pensé nu ko demee noonu. waaye yow waxuma ngay wax dëgg teew gis naa la rek taw bi sama rakk bi nga ne koy defal yow xam nga sa boobu yow xam nga laa bëgg tey xoolal dama bëgg nga ray ma wala ma ray ah ma dama fiir ba du ma lekk fiir di yow sama waaye yow Allez,